mbokk yi kii nii yàpp medd lay jaay maanaam mala yi nga xam ne dañoo dee ci àll bi moom lay jël di ko jaay waa dëkk bi. histoire bu yéeme bu doy waar kii mooy Malayka benn femme la boo xam ne nii moom dafa ñàkk jëkkëram maanaam jëkkëram dafa gaañu waaye mu des ak ay njabootam sonn si xiif mar moo tax mu dugg si lum xamul ak bëgg xaas bu gaaw di jël mala yi nga xam ne ñooy nekk ci àll bi dee di leen jël waaye tamit di leen defar di ka indi si dëkk bi waaye tamit di ka jaay nit ñi. histoire bu yéeme bu doy waar. kon mbokk yi bala ñoo continuer histoire bi abonné leen aimé ngeen partagé ngeen laal cloche de notification bi pour vidéo bu bees bu njëkk a dugal ngeen bokk si njëkk a gis ngeen abonné gaaw. ci benn dëkk bu sori bi ñuy wax Casamance waaye mu nekkoon dëkk bu neex loolu sax waaye dëkk boobu noonu dafa amoon benn jaaykat bu mag boo xam ne nii dañ ko fa ràññewoon moo tuddoon Malayka. waaye Malayka dafa nekkoon ku jigéen koo xam ne nii dafa amoon jom waaye tamit mu ñàkkoon lool nekk ci ay tolof ndax Malayka moomu noonu dafa ñàkk ki nga xam ne moo di boroom këram ci ay at waaye tamit boroom këram daal di ko fi bàyyil 3 doom yoo xam ne nii bàyyiwu fi dara waaye tamit ki nga xam ne mooy Malayka moo yor seen ndékki añ reer yépp muy liggéey waaye tamit Malayka daan liggéey gisu ci boppam mu xam ne li muy am bëriwul waaye tamit mu daal di bàyyi liggéey boobu noonu daal di dugg ci li nga xam ne mooy jaayum supp waaye nag ba mu ci duggee amul maanaam xaalis bu bari boo xam ne moom la mën a commencer pour jënd yàpp waaye tamit Malayka moom daal di lijjanti taxalaatu daal di wut ay jën daal di commencer def suppu jënam waaye tamit daal di koy fere daal di koy togg bu jaar yoon bu neex doogu xonk di tëmb ca kaw waaye tamit mu daal di jël ay kànja daal di ko cay def waaye tamit mu neex loolu waaye ki nga xam ne mooy Malayka toog na lu yàgg gisul kenn ko jaay ma waaye nag noonu si la nag daal di gis 2-3 nit commencé jënd ay quelques personnes waaye tamit taxul mu jeex waaye tamit mu doyloo lépp daal xam ne yàlla rek moo ko tuddee noonu muy góorgóorlu ndeysaan chaque jour mi ngi darte di liggéey chaque jour donte li muy jaay bariwul ci supp bi waaye mi ngi continuer supp jën continuer noonu waaye nag Malayka bis bu yàlla sàkk découragé wul benn yoon chaque jour bi dem sa marché ba waaye tamit ne nekk sa nayu tàng wa ak matu tàng woowee nga xam ne moom lay toggee waaye tamit nekk sa togg loolee suppam waaye tamit lu mësaana am dakk ci def ndax bëgg mu neex bëgg mu jaar yoon waaye tamit client yi di ñëw nànk par nànk waaye nànk par nànk taxu koo bëri waaye Malayka lu bon chaque jour dina wàccaaleel xaalis waaye tamit mu nekk ci dang-dangi ñaq toy xepp ko gis yërëm ko waaye tamit mu nekkoon jigéen bu jàmbaare loolu sax waaye tamit lépp rek pour dimbali ay ñabootam waaye tamit ab toggam kuraan ko xool xemmem ko commencement bi moo tax daanaka client yi bëriwul waaye tamit taxul mu découragé chaque jour mi ngi ci suppam woowu lay waaye tamit day dem dugg bu frais bu baax bu ñëwee toggam bu baax waaye tamit daal di set loolu sax ko nga xam ne mooy Malayka nag Malayka di liggéey chaque jour di ko jàppoo noonu waaye tamit 1 mois ci liggéey bi Malayka daal di dajji li nga xam ne mooy condamné waaye tamit daal di ciy fekk 100 000 francs waaye tamit mu daal di am contentement loolu sax ndax jaay moom mu muy jaay xeebu ko woon waaye tamit looloo ko dimbali ba muy dajale lu mu am def ci kees bi ba mat li nga xam ne mooy 100 000 francs waaye Malayka daal di bég daal di kontaan lool
len na njëkk xalaat mooy dem marché dugg mu frais dugg mu baax daal di jënd li nga xam ne mooy yàpp ndax loolu dina tax waa dëkk bi gën a mën a jënd li nga xam ne mooy suppam gën a mën a am valeur ndax ku ne xam na ni supp kat yàpp lañ ci gën a ràññee waaye nag Malayka daal di dem jënd yàpp bu baax dugg ndugam bu baax ñëw nag daal di teg maanaam lu rëy waaye nag commencé togg di yëngal waaye tamit naaj bi daal di tàng lool ak matt waaye tamit mu nekk jigéen bu am jom togg bu baax waaye diw gën a tam siit waaye tamit mu daal di koy togg bu jaar yoon bu neex a neex boo xam ne nii xet gi rek foo waay tourné xet bi di ko xeeñ waaye tamit ñu naan dëkk bi moom xet bi xeeñ neex na de waaye tamit ñu ne kii si rek sëpp bi commencé ñor client yi daal mel ne dal leen indi ndax xet bi bu la xeeñee rek forcément danga naan xaama dem jëndi waaye tamit bis boobee Malayka am na client yoo xam ne nii musu koo am waaye tamit client yi commencé ñëw mais commencé yi jaay di def nànk waaye tamit ab suppam rek amoon na bayra bis boobee waaye tamit neexoon na ndax ku ne xam na ni supp moom ki nga xam ne mooy Malayka moo ci tegoon loxo waaye tamit noonu ñuy xëy client yi di gën a yokk ñuy xëy waaye supp ba di gën a neex di gën a jaar yoon waaye tamit Malayka di bég am contentement loolu sax waaye tamit benn bés Malayka di jaay waaye client yu bari supp ba xet ba di xeeñ ci dëkk boobu lay waaye tamit li gën a garaaw mooy yeneen jaaykat ya fa newoon yi nga xam ne maanaam ñoom sax restaurant lañ yor ay yeneen lekk lañuy jaay supp sax jaayuñu ko ay añ ak ceebu jën supp kànja ay damadaa maafe rek lañuy jaay ñooñu commencé seen lekk yi kenn du ko jënd waaye tamit ñooñu mer jéppi ki nga xam ne mooy Malayka waaye jéppi nañ ko façon jéppi boo xam ne nii kenn xamul nu mu demee waaye tamit ñoom ñépp réunion daan ni lii kii dañ koy génn dëkk bi ci nii wala ci naa ndax dafa ñoo sonal kii dafa lëtle kii dafa soof dëpp bu ñëwee fi ba tey amuñu jàmm bi mu commencé jaay li nga xam ne mooy supp yàpp ba tey amuñu jàmm amuñu salaam jaayatul dara ñëpp ci moom lañuy jënd lii nag dañ koy régler waaye tamit foofa kiñ ci gënoon a ràññee mooy mère Nafi nag dafa nekkoon ku sikk mère bu sikk mère bi ne moom mooy lijjanti lépp waaye nag mère Nafi mère loolu moom jaaykatu añ la woon waaye dafa wàcc bis boobee ndax ki jëndul añam waaye nag bi mu wàccee ñibbi sa kër ga waaye tamit daal di dem fekk fa ki nga xam ne mooy boroom këram daal ne ko nijaay dangay ma tàngalal la añ bi wala nijaay ji daal di reetaan na ko yow Nafi xanaa xamoo ni supp bi ñuy coow moom laa añee tey mu ne ko lan supp ban mu ne ko supp Malayka xanaa doogu dégg dëkk bi yëpp Malayka ma ne tey moom nu ma mën a def naa dem ci Malayka waaye ki nga xam ne mooy mère Nafi daal di mer loolu sax daal di jaaxle ndax ki nga xam ne moom lay bañ ndekete boroom këram sax fa la añee lu yéeme lu doy waar waaye ki nga xam ne mooy mère Nafi daal di dem ci doom yi ne leen ma tàngale leen añ bi wala ñu ne ko yaay fii nii Malayka falan demoon xaas bi ma yoroon moom laa dem jëndee waaye tamit yaay jikk na mer xas doomi ban pap waaye tamit tëju sa néegam di jooy metti ndax moom boole na añ bu lam ak ñëw xol ba di gën a dagg waaye nag village boobee def ran bu bare nit yu bari mbooloo moo xam ne nii kenn xamul bayrab lu mu ñoom ñépp groupe
waaye tamit di jënd ci Malayka am jaay ma maa fi jiitu Malayka wax ju bëree bëri waaye tamit yàpp woo bëree bëri ndax lu client yi bëree bëri yàpp wi tamit loolu la ko bëree masha Allah ki nga xam ne mooy Malayka waaye tamit am xale jigéen moroomam yoroo njaay foofu di ko jëw naan waaye yéen lii est-ce que mos ngeen koo gis nit koo xam ne ni yow kenn du cundum kenn jàppalewu la chaque jour nga yor yàpp woo xam ne ni maanaam kenn xamul nu mu toll waaye tamit yu ngand lay doon yoo xam ne kii fan lay jëlee yàppam bi lii du nent waaye kii di wax fii kii di wax fa naan fan la ko war a mën a jëlee ak fu mu koy géey fu mu koy commandé lu toll nii te chaque jour jàpp bëree lay indi waaye bu dijj loolu sax ku ko gis sax danga koy xemmeñ li ñuy bañ Malayka nangul nañ ne que suppam bi neex na et puis yàpp bu fere lay Malayka di jaay waaye Malayka boo ko gisee mi ngi togg mi ngi sonn sa togg ba waaye tamit liggéey bi ci bakken bi la ko teg kafu ci réew ci day liggéey day dang waaye client yu lu ñuy bëri mel na moom moo koy gérer boppam waaye tamit noonu muy jaay di jaay waaye tamit daal di dem ba taxawal li nga xam ne mooy restaurant bu mag ca dëkk ba bu rafet bu taaru ndax lu am rek fa la koy tabax waaye ba tabax fa restaurant bu mag ba inauguré ko waaye tamit commencé fa jaay waaye tamit commencé am en plan yu bëri yoo xam ne ñoo koy jàppale ci liggéeyam boobee waaye tamit muy togg supp yi jaar yoon yu neex boo xam ne nii yàpp wi bu mag lay doon bu neex bu saf waaye tamit boo xam ne daan di jël ay temps ki nga xam ne mooy Malayka di jaay bu am yoon waaye tamit ay doomam yi nga xam ne dañoo sonn ñëpp ci condition yu baax lañ nekk waaye moom nga xam ne mooy Malayka commencé tabax këram commencé am xaalis mashallah ci njaayam boobu nga xam ne mooy supp waaye tamit ba tey dafa bëri noonu ci foofu noonu jóge na sa marché ba dem ci restaurant bu mag waaye boobu la wàllu gën a aay ndax fu mu dem wax ji bëri fu mu dem bruit bu bëri waaye ki nga xam ne mooy Mère Nafi nga xam ne du ko jépp woon Mère Nafi moom nee na du ko bàyyi fenn ndax Malayka moo tax jaayatuma kii jëndatul sama lekk te moo ne dama daan jaay dama daan am xaalis bu bëri waaye tamit mu dem ba Mère Nafi moom yoratul dara loolu nag moo ko metti waaye tamit def kii fu ma jaar dama yàq kii wala kii fu muy jëlee yàpp naa ko topp daal ba xamal ko lu bëri kii lu mu nekk dama cay nekk te xam naa ne tamit su ma demee ba xam li muy lijjante yàpp bu bëri bi damay ñëw jaay li muy jaay waaye tamit noonu Malayka di jaay ñëpp di jënd waaye tamit yàpp ba neex loolu waaye tamit benn bis ki nga xam ne mooy Mère Nafi ne tey fu ma jaar ak fu mu mënti jaar damay topp Malayka mi dinaa ko topp ba xam lan may secret ndax pouvoir bi mu am yéeme na rëy na trop te su ma xamoon ke ñaanal wala su ma xamoon nan la may secret dinaa jaay li muy jaay si A wala si B ndax sonn naa mënatuma jéem ci tërëm yoratuma dara ndax Malayka kii solo nañu lëjal nañu waaye tamit noonu Malayka daal di liggéey ba wàcc waaye tamit daal di yéeg ci otoom bu taaru loolu sax waaye tamit di ñibbi kii nga xam ne mooy Mère Nafi daal di jël taxi topp ko ba ki nga xam ne mooy Malayka ak ci këram waaye tamit moom mu daal di làqatu waaye tamit daal di yër frontière ba ci kër gi ki nga xam ne mooy Malayka daal di àgg ci këram waaye bi mu àggee dallu def yëpp waaye tamit daal di jël otoom daal di dem waaye ki nga xam ne mooy Mère Nafi daal di jël taxi moom it daal di dem fu mu tourné mu ne ko tourné ne borom taxi bi topp ko ba ci àll bu lëndëm waaye tamit bu sori loolu ki nga xam ne mooy Mère Nafi xalaat waa kii àll bu lëndëm bii lan la fi war a wut waaye lu mu def yëpp
dinaa ko xam. nag bi nga xam ne nii Malayka agsi na ci foofa daal di gaare ab otoom waaye tamit topp mbedd mi ci àll bi di dox waaye ki nga xam ne mooy Mère Nafi tamit moom wàcc taxi bi topp ko di dem waaye tamit ñuy dem mu koy topp waaye ki nga xam ne mooy Malayka daal di commencé gis yu deyeeg mbaam yi deyeeg bëy yi dee et cetera yu nekk meddi yooyu. mbokk yi est-ce que xamoon nga ni lii nga xam ne mooy mbaami dey ak gaynde yu dey lay jël di ko fees di ko yóbbu sa dëkk boobee waaye di ko jaay di ko def supp ndekete yàpp mu bari woowee ndekete li nga xam ne mooy meddi lay defar ba mu jekk daal di yóbbu sa dëkk ba jaay pour am bénéfice bu bari. allahu akbar, lu yéema lu doy waar. li tax muy kay def nii lenn la mooy dafa jaaxle woon torop waaye tamit lu mu jaay du jar mu daal di xalaat daal di dem ci benn marabu bu mag waaye marabu bi daal di koy wax que ni il faut muy jaay ay medd pouvoir boobu moo gën a mag waaye tamit moom mi nga xam ne mooy Malayka daal di nangu loolu moo waral muy def jëf ju ñaaw ji nii medd yooyee waaye bu mu ci xool xam ne yow tay la dee da ko fi wàcc su xamee ne daal diire na 2 jours comme ni ko ba Serigne Ba waxee da koy jël defar ko daggate ko waaye tamit mu daal di gis benn mbaam moo xam ne nii xool na ko bu baax xam ne lii deewul tey mu xam ne am na fi 2 jours mu daal di jël mbaam ndax ku ne xam na ni 6 jours dafay dem mbaam muñ fa sànni mu bees da koy xam ak bi beesul dina xam juré yi ñaata waaye tamit mu daal di gis benn mbaam boo xam ne nii leer na ko leer ne am na 2 jours benn medd boo xam ne am na 2 jours waaye tamit mu daal di tourné gis gaynde boo xam ne leer na ko gaynde bu dee la waaye am na fa 2 jours mu daal di jël li nga xam ne mooy ñaar yooyu yëpp fas yéene ko fees defar ko waaye ki nga xam ne mooy Mère Nafi dafa jaaxle loolu ndax nee na kii lii muy tagg la ko war a mën a doyee waaye loolu lépp mi ngi concentré wu ci ki nga xam ne mooy Malayka lu muy def waaye Malayka jël di fees di defar waaye tamit ki nga xam ne mooy Mère Nafi tiit daal di jaaxle loolu sax ne lu may xalaat yàlla bu mu nekk dëgg comme kii sipp bi muy jaay waa dëkk bi ak suñ njabooti ndekete ay medd la waaye yow lii lu mu doon waaye tamit Mère Nafi tiit jaaxle loolu ki nga xam ne mooy Malayka continuer ci liggéeyam boobu nekk di defar di fees di def lu kenn xamul daal waaye tamit nekk te yàpp ba di defar di def ci ay boolam waaye ki nga xam ne mooy Mère Nafi tiit jaaxle loolu waaye tamit noonu jotutu xool lépp si noonu Mère Nafi préparé pour jóg daw dem ndax tiit bu mu tiit ak jaaxle waaye tamit ci la noonu ne bëreet di bëgg a daw rek soldat def bruit jéggi ci benn yat waaye tamit ki nga xam ne mooy Malayka daal di koy gis rek ne ko yow sama secret yow danga ma bëgg a yàqal sama secret nga bëgg a xam rek daal di koy topp ndax Malayka dafa nekkoon ku jigéen koo xam ne yàlla dafa dogal dafa am fitu gaynde ndax ku sañ a tiim gaynde gu tee di ko fees di defar waxuma la ak medd yoo xam ne di ko jaay ñu ngi ragaloo ci dara nekk ci àll bi yow cundu kenn bu jigéen waaye tamit topp ko ba ki nga xam ne mooy Mère Rama daal di daanu rek ki nga xam ne mooy Malayka moo ko ëpp doole Malayka dafa am doole loolu daal di koy jël daal di koy jàpp waaye daal di koy munate ne ko yow dama bëggoon a jàq sama secret nga bëggoon a xam waaye tey di nga xam sama secret waaye tamit daal di koy jàpp Malayka daal di ko yow lan moo tax nga may topp Mère Nafi yàgg nga ma teg bët ma lay bàyyi yàgg nga ma yàq waaye tey su ma la reyee ba jaay la ci dëkk bi danga xam ne lépp dëgg la maa la gën a sadik waaye si la yeewee ki nga xam ne mooy Mère Nafi ba mu dëgër këcc waaye tamit mu daal di koy jël daal di koy faat waaye tamit daal di koy fees daal di def ci boolam
comme nim ko waxee woon la ko defee noonu. waaye tamit noonu ki nga xam ne mooy Malayka daal di jëlaat ay yàppam def ci oto mi yóbbu sa dëkk ba ñëpp kontaan. waaye tamit mu togg yàpp gën neex gën a saf gën a xonk gën a doore waaye tamit gën a neex loolu dëkk ba ñëpp di jënd. waaye tamit ki nga xam ne mooy borom kër meer na fi toog gisul ki nga xam ne mooy soxnaam si waaye tamit jaaxle mu toog ay waxtu gisul soxnaam si waaye tamit mu jaaxle loolu sax ay njabootam tamit jaaxle ki nga xam ne mooy seen yaay meer na fi gisuñu ko. waaye tamit di këram commencé dem police dem fu nekk jël ay photo meer na fi taf ko ci mbedd mi pour di laaj ki nga xam ne mooy nem meer na fi. waaye meer na fi kenn gisu ko fenn ci dëkk bi kenn ñëpp di wër meer na fi. police yi di def seen enquête mënuñoo xam fu meer na fi dugg mënuñoo xam fenn wër nañu wër ba tey meer na fi xamuñu fu mu nekk. waaye tamit ay doomam jaaxle loolu sax. waaye tamit noonu kii nga xam ne nii mooy Malayka nag bi nga xam ne loolu lépp am na mu daal di dajante ki nga xam ne mooy borom këru meer na fi. waaye daan ne ko maa ngi lay masaw loolu ndax lii metti na trop kenn xamul fu mu nekk kenn xamul si nu mu nekk. mu ne ko loolu da yéeme na waaye muñ rek. ki nga xam ne mooy Malayka loolu la ko wax. waaye tamit loolu mooy dem la xawma rey la jaale la ndax ku ne xam na ne moo rey soxnaam ba pare jaay ko lu gën a garaaw te kenn xamul ci dara ba pare moo ñëwaat di defal ki nga xam ne mooy borom këru Malayka lu yéeme lu doy waar loolu. waaye Malayka heure bu xëyee entreprise am di gën a dox waaye tamit client yi mi di gën a bëri waaye tamit employé mi di gën a bëri waaye tamit alalam di gën a bëri amam gën a bëri waaye pouvoiram di gën a yokk loolu sax. waaye tamit chaque jour wala heure bu ne dem na ci àll ba pour rëbb li nga xam ne mooy ay mala yu medd yoo xam ne nii am na plus de 2 jours di ko wuti chaque fois noonu ki nga xam ne mooy Malayka. waaye nag doomu Malayka triste loolu ndax gisul yaayam. waaye tamit daal di xalaat ki nga xam ne mooy Malayka xuloo la naag yaayam xuloo bu metti loolu bu police ñëwoon. waaye tamit mu daal di xalaat femme bii nii est-ce que deful dara sama yaay ndax depuis bu mu xuloowee sama yaay ba tey gisuñu ko dégguñu ko. waaye tamit booy boobu noonu xalaat loolu waaye tamit jaaxle loolu sax daan ne Malayka mi dinaa fexe ba xam këram bu fekkee moo kidnappé sama yaay dinaa ci xam dara. waaye tamit booy boobu daal di bàyyi ba ki nga xam ne mooy Malayka heure wàccam jot na. waaye tamit bu mu ubbee porte bi noonu ci la booy bi daal di dugg ci ginnaaw oto bi kenn gisu ko. waaye tamit ànd ak Malayka noonu dugg ci oto Malayka te kenn xamul ci dara. waaye tamit Malayka daal di dem ca àll boobee. waaye tamit noonu Malayka dawal otom dem ba ci àll ba. waaye ki nga xam ne mooy booy bi fi nga xam ne nii mooy Malayka gaare na oto boobu daal di wàcc topp Malayka topp ko Malayka gisaat ay animaux yu dee yu bëri ay mala yu dee yu bëri mu commencé jël di fees di defaraat. waaye nag booy bi daal di kiy gis daal di tiit waaye tamit daal di jaaxle loolu sax daal di xalaat mais man damay bëgg joomi wala kon kii nii yàpp bu bëri mi indi ci dëkk bi yëpp ndekete lii la ay animaux yu medd yu dee lay jël di ko jaay waa dëkk bi. lii naa ko wax waa dëkk bi yëpp. waaye tamit noonu rek ci la booy bi ñu bëre
waaye nag bi boy bi ne bëri daal di jug rek daal di daw daal di génn àll bi waaye nag di daw topp àll bi di daw ci guddi gi waaye nag daal di dem ba seen kër waaye tamit guddi gi yëpp waxul papaam dara waaye papaam ngi tëdd di nelaw waxul kenn dara waaye toog seen néeg jaaxle tiit lool sax waaye tamit daal di jaaxle ndax lim gis jaaxal na ko lool sax waaye tamit mu daal di xëy si suba gi waaye tamit bëgg ko wax papam mais ba tey day mel ni dañ koy téye waaye tamit daal di koy dëgër rek daal di koy wax papam expliqué ko lépp nu mu demee waaye papa ji daal di tiit daal di jaaxle lool waaye papa ji si sens yi demul di ko àq si wala di indi ay problème dafa dem police direct waaye tamit yóbbaale doom ji ki nga xam ne mooy boy bi expliqué na police lépp bu mu leer nañ waaye tamit police ñoom duñ jékki-jékki rek jàpp ko bala ñu koy jàpp il faut ñu am preuve bi wane ni kii noonu lay def waaye tamit noonu ki nga xam ne mooy Malayka di xëy di jaay comme nam daan ko defee di jaay waaye tamit di togg loolu nga xam ne mooy supp bi di continuer di jaay waaye benn bis ki nga xam ne mooy Malayka di jaay waaye si sens yi avant guddi di jot yàpp wi jeex na waaye tamit mu jeexal yàpp te guddi gi dafa war a jaay waaye Malayka amul yàpp waaye nag si la décidé nank daal di laaxatu daal di jël otom daal di dem ci àll boobee ci bëccëgu ndara kaam musu faa dem bëccëg nag ay guddi rek la daan fa dem ndax bis boobu noonu dafa teel a jeexal yàpp moo tax client yu bëri moo tax mu ne naa dem ci suba gi waaye bi mu demee commencé fees yi nga xam ne mooy gaynde day ak mbaami day waaye Malayka di jël yàpp yi fees boobu yegg waaye tamit daal di koy jël daal di koy def ci ay bool yu mag a mag rangele waaye di defar di fees di dindi deret ji di defaraat di defar pour daal benn karaw gaynde bañ cee topp wala leneen ndax bu ko defee rek day feeñ waaye moo tax muy jël temps ne ca yàpp woon ne ca di daggate di fees di defar di luqat yi fépp takk am fa bu lijjanti ko di defar di raxas waaye tamit di daggate jël sa temps di defar moom kese si àll bi waaye tamit di fees yàlla mayoon na ko waaye moom maanaam dafa am doole ba nga xam ne ak kii jàmbaarte bi nga xam ne lépp mën na kaa defal boppam waaye nekk ci yàpp bi di defar di fees di defar si la daal jékk say rek police daal di ñëw rek ki nga xam ne mooy Malayka daal di tiit daal di yuuxu waaye tamit tiit loolu sax waaye tamit police daal di koy jël daal di koy monote daal di koy dugal ci oto bi daal di koy yóbbu